jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tey di ci tasaare woote bi lislaam nga dëgëral ñi ko yore moo xam ay site internet la wala ay chaîne la wala ay jàppale leen ca lañ soxla jëndal leen ay caméra wala nga jox leen dara lu mu mën a doon jàppale leen ngir ñu mën tasaare liggéey boobu yi ñu nekk loolu dara gënu ko rëy ci suñ jamono ji ñu nekk. loolu yi day ay denc la yoo xam ne loo ca tàbbal ëllëg da nga dekki fa sa borom ne ak a neexoon ba ma yoree ñaar fukki dërëm dugal ci fukk ya ak a neexoon ma dugaloon ci ñaar fukki yépp dese sama loxoy kese. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi safoo di topp dégg diine noo ngi leen di sant ci seen taxawaay bi yombal mbir bi tax nu matal phase 1 studio dégg diine nekkoon phase insonorisation ak décor plateau alhamdulillah noo ngi leen di baaxee te di leen woo ci nu ànd jàpp ci deuxième phase bi muy phase u équipé studio bi ci ay caméra ñuy teewoo caméra yu mucc ayib ba noppi mën a daw ay at yu baree bari moo tax ñu tànn marque bii di Sony Z200 di caméra bu baax am qualité ñame coono di mën a liggéey ci studio bi waaye itam di mën a liggéey ci bu génnee ngir couvrir yeneen programme yi dars yi conférence yi séminaire yi ak xutba yi ñu soxla ci lu toll ci ñett caméra bu nekk mu ngi toll ci 2 600 000 francs CFA buñ xayma ñett yi kon day toll ci 7 800 000 francs CFA noo ngi ciy sàkku seen taxawaay yéen ñëpp te di am yaakaar ci yàlla mu jàppandal mbir yi ba phase 2 bi mën a sotti ak jàmm képp koo xam ne bëgg na cee participer mën na ko def ci Orange Money Wave Western Union wala Ria 78 514 78 38